voilà ba léegi suñuy téléspectateurs yi ñuy topp ci biir mouvement jàppoo suqali suñu gox bi nekk ci commune bu Diagane Barka arrondissement bu Djilor département bu Foundiougne région bu Fatick ñu ngi waal fii ba léegi ci Kër Bakary Cissé tool bi nga xamante ni nag ci lañ ñëwaat borom tool bi wax na waaye ki nga xamante ni moom moo di ki ci gën a am importance mooy employé bi nga xamante ni tey mën nañu wax ne lu fi vert lu nekk rek grâce à moom. léegi nag Bachir Cissé ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di sant. donc léegi Bachir gis nañ fi tey matières yi bëree bëri yow bay fii mu réussir ñu gis fi ay zapoti ak ay karasol ba si filaaw yooyu jiw yi fan nga koy jëlee ak ban fan nga jëlee daal xam-xam bi. maanaam aduna moom lépp gëstu la rek te aduna toujours booy gëstu da ngay booleeg bind da ngay bind tey gëstu. loolu mooy yokk xam-xam te itam boo déggee xalaat maanaam da ngay bind déglu xalaat ba bu baax nga xam kii fu muy waxee su ko defee nga restarté ko bu baax boo ñëwee booy def da ngay def numéro 1 boo defee numéro 1 mu jàll su déwénee nga def mën ngaa def numéro 2 mën nga def 2 boo defee 2 mu jàll beneen yoonee nga yokk nag boo yokkee ba mu gën a bari waa ñëpp mën nañ si jot bu ko defee nga mën a jël beneen xam-xam raawaay nga ñëpp ñeneen nit jot si noonu lay doxee. étape par étape daal la ñuy doxalee ñun. léegi yow expérience bi foo ko gagné da nga ko jàngi woon wala da nga ko daan yàgg di travailler ni sa bopp di ci gagné expérience wala da nga ko xaw a jàng feneen daal. expérience bi daal su ma xoolee li may liggéey ci biir li ma doon liggéey ci biir tool bi. parce que bu ma xeboon ne si Mouhamed Nassir daanaka si laa amee xam-xam bi ndax bi ma nee ci biir toolam bi may liggéey ci biir tool bi damay liggéey ci tool damay liggéey ba mu yàgg ma gis benn garab am benn défaut bu ma gis garab gi def ma xool ma ne xaaral ma def benn effort léegi-léegi ma ñëw. fekk garab gi jël gàbbu suuf bi moomu nooy noonu ma bàyyi sotti ñax xaar une semaine gis garab gi jebbi ma xam ne lii de bu ma ko toppee mën naa si am résultat ma jël boobu topp ko bu ma ko toppee ba am si résultat damay jëlaat beneen étape beneen xam-xam léegi su ma jëlaatee boobu itam topp ko mën naa gis ne mën naa ci am résultat ma jëlaat boobu itam topp ko noonu laa doon def même pépinière yi nga gis mandarine bi ma koy pépinière damay xool su ma defee position bii maanaam jiw bi bii day yenu nii bi yenu kaw su ma xoolee cat bi yenu kaw ma samp boobu mu yenu kaw ma jël beneen mbuus tegee ko à côté jutal boobu léegi bu ci buñ saxee rek dinaa xam ban moo gën a gaaw léegi bu saxee nag ci laay xam ban moo gën a gaaw léegi su ma gisee ni bii moo gën a gaaw boobu laay topp nga xam ne boobu moo gën a am importance. ok loolu xam-xam bu wér la moom. waaw boobu laay topp loolu nag noonu laa def ba am xam-xam. léegi pépinière bi yow foo koy jëlee. pépinière bi jiw yi. jiw yi voilà. waaw jiw yi de moom damay dem rek si marché bi gis jiw yi xam nga jiw moom man li ma ko xamal mooy soo gisee jiw boo xam ne dañ koo gerefe xoox bi day sew bu dee boo xam ne gerefewuñ ko xoox bi day dijj comme sa ndey ja lay mel bu xoox bi sewee rek da ngay xam ne dañ ko gerefe loolu moom dama ko topp ba am xam-xam bi waaw expérience bu mu am naa ko si. léegi wàllu bénéfice bi danañ si ñëw comme laaj nañ patron bi investissement yi mu ne tant que li ngay investir toqi woo ci rek kon yaa ngi am yaakaar léegi nag yow moom yàgg nga ci léegi lan nga ci mën a wax da ngeen di jaay di perte njaay mi danañ naqari comme ni Sénégal mel wa ilaa ak lu métti yéen mën ngeen ko seere ba gagné si. non des fois moom dañ ciy gagné wax dëgg yàlla moom. moom dañ ciy gagné bu baax des fois nag mu métti waaye bu métti itam dañ koy muñ parce que àdduna neex ak naqari ñoo ànd léeg-léeg day métti léeg-léeg mu neex njaay sax noonu la mel ñoom ñi commerce nii sax des fois day dem ba mu yàgg mu naqari léegi nag loolu boo gisee yow da ngay xam ne lii àdduna noonu la demee soo gisee mu neex marché bi neexee nga toog su marché bi naqaree nga ànd ak moom waaw noonu la ñuy liggéeyee. ñu ngi lay jaajëfal. moo wax la benn gàncax dafa am benn effet bu ci ne tey su marché bi naqaree nga sàgginee sa gàncax bu marché bi neexee du la fa fekk. ok waaw maanaam jàpp te bàyyi rek. waaw jàpp rek te bàyyi. d'accord. waaw ñun moom loolu moo ñu si. merci beaucoup.